أنتم أمامي أنتم أرائي. bismillah barke borom Tuuba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ñëw tey di fàttalante ci li nga xamante ni mooy sadaqatul fitri di asakay muurum koor. ki nga xamante ni moom la asakay muurum koor war mooy ki nga xamante ni am na lu mu dundee am lu mu dundalee ak njabootam ba desal kooku asakay muurum koor war na ko. ñi nga xamante ni nag ñoom la ko war a génneel mooy ak njabootam képp koo xamante ni dundal ko moom la war rek war na koo génneel, moo xam doomam la ju góor wala ju jigéen. bu dee doomam ju góor bu yëggagul ci kàllaf ba mënal boppam moom moo ko war a génneel. bu dee doomam ju jigéen it bu yëggagul ci mayee ko ba mu sëyi moom moo ko war a génneel. ay soxnaam it moom moo leen ko war a génneel. ñaari way juram it buñ ko mënalul seen bopp moom moo leen ko war a génneel. ki nga xamante ni nag da koo jël di ko liggéeyloo di ko fay kooku génneel ko waru ko. li nga xam ne nag ci lañu war a génne asakay muurum koor mooy réew ma nga nekk lañu ëpp ci la ñuy dundee moom ngay génne li nga xamante ni mooy asakay muurum koor. bu dee ci réew mii ñu nekk nag muy Sénégal lu mel ni ceeb ci lañ ëpp li waa réew mi di dundee rawatina ceebu siyaam bii kon ci lañ war a génne asakay muurum koor. mu war a toll ci 2 kilo ak genn waa liibar. donte ni nag am na ñuy wax ni mënees na ko génne ci xaalis waaye nag cosaan la dëgg mooy génn ko ci ab dund. bu dee ci xaalis nga ko bëgg a génne day toll ci 2 téeméer. waaw 2 téeméer ngay génne ci bopp bu nekk. waxtu wi nga xamante ni ci lañ war a génne li nga xamante ni mooy asakay muurum koor wax nañ ni bu fajar gi xaree ba njëkk ñuy julli ji wax nañ ne lu waxtu woowu ci lañ ko war a génne. donte nag am na ñu wax ni bu weer wi feeñee ba ca waxtu julli ga ku ko ci génne bu baax. am na it borom xam-xam yi ñu wax ni ñamanes na koy génne 2 fan njëkk korite gi wala 3 fan. wa yajuusu iqraajuha qabla yawmil xiidi bil yawmayni wa salaasati. bañ nañ lool nag ku ko yéex a génne ba ñu julli ji ba ñëw kon ginnaaw buñ jullee ba noppi bañ nañ lool ku ko génne ci waxtu woowu. li ci gën daal mooy nga teel koo génne bala ñoo julli ji. ki nga xamante ni nag moom lañ war a jox asakay muurum koor mooy koo xamante ni ab jullit la waaye di koo xamante ni dafa ñàkk ba amut lu mu dundee amut lu mu dundalee ak njabootam kooku moom lañu war a jox asakay muurum koor. ñoo ngi baalu xàq ñëpp tey baal ñëpp xàq di ñaan yàlla saa borom mu nangul nu mboolem suñuy jaamu yàlla te jéggal nu suñuy rëcc-rëcc. yàlla defal ñu tawféex ba ñu fekk ko déwén ndeyam soob na yàlla suñu borom. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. يخلد العزل ردي عديد شفت عوتي جاني عليه رضوان مبيد الجاني أدي حديد خلفاء الأربعة عستر المغربين المتبعة.